mbokk yi góor googu ngeen di gis ku ñàkk la, amul lu mu lekk. Dafa ñëwoon nag ci benn waay di ko yalwaan, waaye waa ji ay desit yu ñàkk solo la dajale jox ko jox ki mu ko jox sax du joxu yéene. waaye am na beneen waay bu toogoon ci seen ginnaaw di leen gis. ba mu gisee mu jox ko ay desit, mu dem dab góor gi, jël bool bi defal ko ca lekk gu baax, dajaleel ko ca lu bari ba bool ba fees. mu ñëw jox ko ak yéene. góor gi kontaan. ndeke góor gi dafa àndoon ak soxnaam, benn meer bu màggat mi ngi toog di ko xaar, ndax bu demee yalwaani luñ lekk ba ñëw su ko defee ñu xewlu. waa ji bi mu leen séenee ñuy lekk kontaan lool, am mbégte lool, mu daal di yaramam daal di daw, mu daal di wutaat leneen ci ab sarax, def ca xaalis bu baree bari ñëw jox leen ko. mbokk yi gis ngeen góor gi bi mu ko joxee nag dafa kontaan lool ba jooyu mbégte. gis ngeen joxe ñam ni mu amee solo. dimbalee nit baax na lool, rawatina dimbali nit ci ñam, ndax joxe ñam day fanq ay balaa, day fanq ay nattu, waaye day guddal fan. te képp koo xam ne danga koo dimbali, gépp ñaan gum la ñaanal yàlla mën na koo nangu. nañu dimbalee suñ mbokki jullit ñi, nañu dimbalee way ñàkk yi, ndax am na nit ñoo xam ni amuñu te seen loxo jotul seen ginnaaw. nañ leen di dimbali kemt lay kàttan. sarax nag ba ca gën mooy sarax boo xam ne boo koy joxe day ànd ak yéene, nga jël ca la nga gën a bëgg nga saraxe ko. ndaxte yàlla nee na du ngeen baax mukk lu dul da ngeen a joxe ca la ngeen gën a bëgg. te joxe loo xam ni soxlaatoo ko taxul ñuy wax. nit ki booy joxe da ngay joxe lu baax loo xam ni koo ko jox dina ko mën a jariñoo. te booy jox nit ki tamit nga yéene ko bañ ko caa wax lu ko metti, ndax nit mën naa saraxe pare yàqaat saraxam ndax baat yam koy booleel ak nam koy joxe. yàlla nañu yàlla dimbali, yàlla nañu yàlla suturaal àdduna ak alaxira. jërë ngeen jëf ci topp gi, ba beneen yoon.